ak accident bu metti bi ci boori tisbaar la xewe ci autoroute à péage bi ca fay tolloog Kër Ndiaye Lo camion bu mag ab conteneur la yaboon moo saaraan nag dal ci kaw oto juróomi doomu aadama ci saase lan ñàkk seen bakkan Abdou Diouf Diagne. accident bi mu ngi am ci ngoon gi ci autoroute à péage bi fi tolloog Kër Ndiaye Lo nekk ci département bu Tëngéej mu ngi dox nag ci diggante benn camion boo xam ne dafa yoroon conteneur ak ñaari oto mu daal di nag daanu seen kaw mu doon soog bu mitti ci bilan bu njëkk bi nag juróomi nit ñoo si ñàkk seen bakkan ñaar ñi daal ci am ay gaañu-gaañu kenn si ñoom sax nag sonn lool la ñi nga xam ne nag ñoo am ay gaañu-gaañu daal na leen di yóbbu hôpital général Idrissa Pouye ñi nga xam ne tamit dañoo ñàkk seen bakkan ci hôpital boobu lañ leen yóbbu ginnaaw nag bi ñu leen ko yëgalee sapeur pompier ak gendarmerie ak service yi nga xam ne ñooy dox ci wàllu kaaraange daal nañu fay teewoo ñu daal teg ay moyens yu am solo nag ngir daal di fexe ba nag jëlee fa oto yi nga xam ne dañoo accidenté bu ko defee nag circulation bi ci autoroute bi nga xam ne oto yu bët dañu fay jaar mu mën a nag daal di doxaat ab enquête nag daan nañu koy ubbi ngir xool lan moo waral nag accident boobu lay am waaye nag ñu bëri ñi nga xam nag ñooy jaar ci tali bi dañoo nag joxe ñàkku yar yenn ci dawalkat yi nag ñeneen ñi nag jàppure conteneur yi ni ñu leen di tege baaxul ndax ci réseaux sociaux yi sax nag dañuy faral di wane ay camion yoo xam ne dañoo teg conteneur te conteneur yooyu le kenn takku leen lu ni mel nag mën a jur ay jéye comme ji nga xam ne nag moo am tey jëlee ci autoroute à péage bi RFM Rufisque Abdou Diouf Diagne. jaajëf Abdou Diouf Diagne feneen fa amu tiis moo di gox bi la di Gamba Gamba ca Kédougou dañ fay gas wurus or loolu nag kàmb ga moo màbb seen kaw démb waral nag ñu bare bari des ca biir fi mu toll ñu ngay wëy di sulli di xool ba xam am na ay doomu aadama yu fa nekk tey jii nag jot nañ faa sulli ñaar ñoo xam ni fekk nañ leen ñu faatu fi mu toll bilan bi dem na ci juróom benn doomu aadama yu ca ñàkk seen bakkan Ibrahima Dié Baxate. bilan drame bu am ci périmètre société Africa Gold ci wetu village bu Gamba Gamba gën naa yokku tey ginnaaw opération recherche yi ñu doon def ci biir camp yi secours yi jot nañu génnewaat ñaari néew ci site bi bilan bi léegi mu ngi tolloo ci juróom benn nit yi ñàkk seen bakkan ak ñeent ñu am ay gaañu-gaañu bi accident bi amee ba léegi mbokk yi xarit yi ak dëkkandoor yi ñëpp génn wutali site bi pour jéem a am ay xibaar ci ñi nga xam ne ba léegi ñu ngi desagum ci biir camp yi xaar bi moom métti na lool ndax tiit ak jaaxleel askan wi àndal ndaxte ba léegi xamaguñu ñaata nit ñoo nekk ci biir camp yi ci jamono ji suspendre nañu gum opération de recherche yi ñu doon def ci ay conditions yu métti boole ko ak ñàkkum kaaraange bu wër site d'orpaillage bi ak ay kamb yu bëri ëllëg dinañu wéyal opération de recherche yi pour seet ndax dinañu gënnewaat ay victimes waaye pause bi ñu amal ni gënnaay ko jaaxle ci famille yi nga xam ne amatuñu benn yaakaar ci ñi nga xam ne ba léegi ñu ngi ci biir suuf si Ibrahima Diabakhate Kédougou RFM. jaajëf Ibrahima Dié Baxate ngeen di wéy di déglu xibaari guddi gi ci rajo Futurs Médias juróom-ñeenti waxtu moo jot ba tegal ñeenti simili. RFM rajo askan wi. fédération sénégalaise de football bataaxal la ñu génne di dal ci kaw El Hadji Ousseynou Diouf nekkoon na fi international nekk itam légende moom mi lay yëkkati ay kàddu doon wax ci joueurs yi ak nag ne li nga xam si moom lañ leen di jox ne neexal mu di koppar gi ba ci terrain yi na leen ko jébbal ndax mérité nañu ko loolu nag mu daal ci joxoñ baaraamu tuuma ñi nga xam si ñoo di kilifa yi loolee nag la fédération bi di naqarlu jàpp ne nag ñoom seen yoon nekku ca waral ñu daal di génne bi lépp bataaxal ne déclaration yooyu El Hadji Diouf def moom ci boppam la concerné waaye bi bataaxal bi rote ñu baree bari daal nañ koy naqarlu ci biir xarala yu yees yi jàpp ni nag fédération bi ci waxtu yi nga xam ne si nag bari na lool ay supporters yu nekk ci réewum Sénégal yu nekk kon ci réewum Maroc te nekk ay supporters yi Sénégal ñu jàpp leen ca kaso ya ñu ngi leen ci doon nekk ci ab bataaxal defuñu ko te it ba ñu leeralee ni El Hadji Diouf bokkul ci ñoom booba kon la mu loon solo ngir ñuy génnepp bataaxal ci moom lii dinañ ci dellu si ci sunu yeneen jotaayu xibaar ci ni mu gën a yaatoo mbirum suuf ba tey fële ca Saly Joseph ca département bu Mbour foofee collectif bu ëmb 200 ak fukki njaboot ñooy dal ci kaw promoteur ndax ne dafa akumoo seen pàkk boobee moonte de nee nañ terrain yooyee ña nga ko jëndoon atum 2009 ak léegi tey jii la ñu woowoon taskatu xibaar yi ngir di leeral kilifa yi falu yees ngir ñu wax ci Ndeye Fatou Sarr moo yore seen kàddu ne ñoom ñi ci ëpp biti réew la ñu nekk ñu teewlu kook Ndeye Mati Dieng. ñun dañoo exister nekk ñu benn nit dañu nekk des familles ñu leen ci compter 250 familles ñenn ñi sax yàlla def na sax dundatuñu te dañu amoon espoir ci projet bi nekkatuñ fi seen ay doom fi mu toll ñoo jël relais bi parce que si télé laay waxee li may wax tamit bon mu ngi noonu te loolu tam dafa métti parce que nga nekk bitim réew di liggéey loo liggéey yónnee sa dëkk pour yow nga espérer benn retour parce que ñun Sénégal rek lañ am Sénégal la ñuy na bopp bu ngeen gisee li fi xew si mondial bi nga xam ne ñun Sénégal benn bopp la diaspora moo gën a présent ci coupe CAN bi
parce que ñun ay patriotes lañ ay citoyens lañu te dañoo bëgg suñu réew mënoon nañoo toog ci Europe bi liggéey fa dëkk fa dund fa ba dee duñu ñaan Sénégal te ñaanuñu loolu donc nañu yombalal suñu ñibbisi te pour ñu yombalal suñu ñibbisi macha allah yombalal nañ mbiru oto yi mais nañu yombalal côté immobilier li ñuy nax dafa bëri nañu dimbali ñun ñu jot ci suñuy terrain yi nga xamante ni depuis 2009 ñu ngi ci di fay suñu xaalis yor suñu ay kayit yu leer nañu dimbali daal état bi jàpp si ñu ngi leen di woo ñu tabax suñu. Déthié Fall talaata lay dem Matam mooy ministre bi ñu dénk wàllu infrastructure waaye Dandemayo bi askanu fa yeewoo di yëglu xaat ne infrastructure yu mag ya nekk foofee yëpp daanaka dañoo taxaw fekk si leen itam waame bu metti bi nga xam ni dund nañ ko ren ji yaali bandel ñang yaakaar ga woon ci atub 2021 bi fi ki nekkoon njiiti réew di président Macky Sall ñëwee ngir lancer porteelu liggéeyu Dandemayo bi tey daanaka ab mbetteel wala déception moo gën a gañe askanu Dandemayo bi gannaaw bi ñu jëlee lenge yëg léegi daanaka liggéey bi ñeeloon yoonu Dandemayo yëpp taxawandi wàllum dem ak dikk doon loo xam ni jafe na lool askan wi le moo ne sax nag Dandemayo doon na zone de production bi nga xam ni fii la ñuy béyee ceeb gannaaw kon bi ñu génnee ci nawet gi nga xamante ni mbënd gu méttee métti sonaloon na askan wi honorable député Banta Wagué nekk itam coordonnateur départemental bu PASTEF soli dàllam jëli robu avocat ngir kon interpeller nguur gi. fii dafa am ay tool ceeb tool yi nag depuis 2021 ko aménagé faute de accessibilité mënuñ ko exploiter léegi ay gaal yi ndaw la traversé chaque jour dem dikk bi dafa métti ren yàlla def na surtout waa APFAM indi fi benn bac bi nag contrat la contrat de 2 mois 2 mois bi bu paree rek bac bi dafa war a def te ñëw nañu fii charrette yi nu mu bëree fii ak nit ñi ci 2 semaines nit ñi jaar fii ëpp na 21 700 en attendant moom solennellement il faut que bac bi des fii parce que gis ngeen image yi keroog gouverneur jaar na fi donc fii vraiment besoin bu rëy moo nekk fi vraiment ñun aussi en tant que député man aussi bu soobee yàlla dinaa continuer di def sama liggéey. ci tukki bi mu doon amal ci Dandemayo nag la honorable député bi daal di xamlal askan wi le talaata gii ñu dëgmal daañu dalloo visite ab ministre des infrastructures Déthié Fall doon ab jëwriñ bi nga xamante ni xaar nañ ko lool ci diwaanu Matam di ab gox bi nga xamante ni bi kilifa yu yees yi jëlee nguur gi ba tey lu dul université Souleymane Niang mboolem liggéey yu nguur gi dañoo taxawandi mu nekkoon sa naataango Ali Bandel Niang fi ci diwaanu Matam pour RFM. jaajëf Ali Bandel Niang Matam la ñuy jóge utali Bambey wax nag ci mbalit mi foofee Réfane ki nga xam si moo koy jiite nekk fa maire daal di nag soññiwaat bu baax a baax ñi nga xam si ñoo di kilifa yi rawatina ministre bi ñu dénk wàllu assainissement su ko defee ñu daal di xool nu ñuy liggéeyee ak ñi nga xam ñoom la ñu dénk wàllu yi su ko defee cet geeg cellal gi foofee ñu gën koo bàyyi xel kàddu gi mu yëkkati ko ci bëccëg bu nu jagleeloon setal ca boobule gox Babacar Diouf. yemale ci yorinu mbalit mi ci dëkk yi nga xam ne ñooy gox-goxaan yi meeru Réfane bi dem lu mu bëgg la te mu ngi ciy woo nguur gi. woowaa UCG que ñu gën a xalaat aussi communes yi nga xam ne dañu nekk ci kaw gi parce que ñoom dafa mel ni ñoom communes yi nga xam ne dañu nekk ci taax yi rek moo leen yitteel te communes yi nekk ci kaw gi am na ci communes yoo xam ne li ñuy indi ci mbalit li ñuy am ci mbalit moo ëpp fuuf yenn communes yi nga xam ne dañu nekk ci taax yi. Djib Thiaw ne dina am bés boo xam ne nii dañ koy jël ci Réfane dëkk yëpp génnandoo fexe mbalitu plastique bi ñu génne ko ci Réfane. balaa nawet bi ñu xool dëkk bu nekk ña fa nekk du ñu daje fii Réfane de déedéet dëkk bu ne ña fa nekk nañu génn spontanément gàddu seeni saaku dugg ci àll bi fu ñu gis mbuusu plastique ñu jël dugal ci saaku bi parce que mbuusu plastique yi mu ngi lor jur gi mu ngi lor sunu càmm gi. te même mbay mi sax mbuusu plastique fu mu lalu bu yàlla tawee foofu du tooy bu fekkee tooba dafa waroon sax boobu du sax kon vraiment peut-être ñu lancer déjà un appel commune bi yëpp ñu waajal loolu ñu jël benn jour vraiment pour xeex contre le péril plastique. loolu yi sax la association les Djibis du Baol tàmbale ci week-end d'investissement humain bi ñu amal ci Réfane mu di mëbët boo xam ne nii nag askanu Réfane rafetlu nañ ko lool ki ci jiitu di maire bi di Djib Thiaw. association yu mel noonu dama gis ne mairie bi dafa war a taxaw seen wet di leen subventionné parce que ñun ñoo ngi subventionné ay association mais boo leen subventionné ba pare après voilà plus rien donc ñi nga xam ne dañu jóg pour amal njariñ askan wi te xaalis bi ñuy subventionné askan wi ko moom man je pense que il faut que ñu gën a xalaat ñooñu nga xam ne amal nañ njariñ askan wi di ay ndaw di bàyyi seen lépp di ñëw di taxaw askan wi vraiment ñu gën a xool nu ñu leen di gunge. ci commune bi nga xam ne mu ngi nekk ci département bu Bambey askan wi de fi mu ne nii xam nañ bu baax li nga xam ne moo laxasu ci yoreenu mbalit mi ci réew mi
Bombay RFM Babacar Diouf. jaajëf Babacar Diouf ministre bi ñu ci doon soññi ay ndawam ña nga woon fële ca Sadio ngir nag marché boo xam ni daal nañ koy yeesalaat waral ba jaaykat yi nga xam dañ doon lal ci suuf ak nekkoon ci ay mbaar seenu naqar daal di leen di gental Pape Mbaye Diaw. ci marché bu Sadio nag boo fa demaan jaaykat yi ñu ci bëri ci suuf lañ daan lal ñenn ñi nekk ci ay mbaar loolu nag fi mu ne nii programme national de développement local PNDL ànd ci ak waa mairie bi daal di nañ koy dakkal ñoom nag daal di nañ defaraat marché bi tabax fa cantine yu bëri Moussa Balla Fofana ministre de l'urbanisme des collectivités territoriales moo ñëwoon ngir ñu dalloo ko. ndax marché waaye dafa téye koom-koomu dëkk bi nit ka la muy jaay am na ku ko liggéey ba mu koy jaay nit ki li muy transformé am na keneen ku ko liggéey ba mu transformé kon tey boo defalee lii Sadio en réalité da nga xool économie zone bi nga créer benn espace boo xam ne képp ku liggéeyati sa war a andi fii ndax def nga fi lu tax nit di fi andi alala te loolu ci koom-koom dafa am solo gis-gis bu am solo. gannaaw mbay ak sàmm nag Sadio jënd ak njaay bokk ci activité ya fa ëpp ba tax Jogomaay Jaw di ko rafetlu. ngeen jëlee vraiment 18 millions jox ñu ko ñu jël 33 millions teg ca ci lañ tabaxee marché wala ñu jàppale ndaw ñi jigéen ñi. programme yi nga xamante ne day def ay piste ñu mën cee am yoon wi nag jaar ngeen ci loolu ab yóbbante la. ak cantine yu bees yooyu nga xamante ni defar nañ ko nag defaraat marché bu Sadio loolu dina tax gën a ba njënd mee njaay mi gën a ñoŋ ci gox boobu ak li ko wër. RFM Sadio. Pape Mbaye Diaw Touba la ñuy des ak mouvement ànd jëfal suñu gox ñoom ñiy yëglu nag ci jafe-jafe yi nga xam si askan wi ñu ngi koy jànkoonteel foofe bokk na ci ay yoon yoo xam ni baaxul waral nag ñuy sàkku ku leen ca wàllu ki nga xam si sax moo leen jiite nee na mbër lay doon ci élection bokk moomeel yi ñu dëgmal Papa Balla Gaye mu doon mbir mu leen naqari boole ceeg feebar bi ñu jàpp ne moom la Mbàkke daal di feebar tax na kuréel gi di ànd jëfal suñu gox bu Mbàkke taxaw temm ngir fexe saafara jafe-jafe yi nga xamante ne moom la askan wi di dund bokk ci ñàkkum xëyum ndaw yi jigéen ñi naka noonu waaye itam yàqu-yàqu tali yi nga xamante ne bari na ci biir dëkk bi Lamine Bara Gadiaga moom moo nekk njiital mouvement bi. di ndaw ñi maanaam góor ñi ak jigéen ñi dañoo am ay problème pour seen liggéey avancer ni mu war a mën a avancer li tax problème boobu noonu am nag bi ci njëkk mooy liñ naan wàllu usine d'industrie maanaam dañuy gis ne fii su suñu zone bi lañ naan industrialisation dafay manqué lool. conseil départemental bu Mbàkke bi ñu njort ne daanaka la mu war a def defu ko ci jafe-jafe yi nga xamante ne moom la askan wi di jànkonteel mouvement ànd jëfal suñu gox di laaj lu waral tekk-tekkaaral ak njiit gi. conseil départemental liggéey bu am solo bi ñu war a liggéey ñun dañoo gis ne dafa des lool fii ci département de Mbacké est-ce que yéen a ngi sentir ne conseil départemental am na fi yaakaaruma ko est-ce que itam yéen a ngi sentir ne conseil départemental de Mbacké maanaam li nga xamante ni moom moo ko war a def ci liggéey est-ce que yéen a ngi gis ne liggéey boobu noonu mi ngi am yaakaaruma ko est-ce que itam yéen a ngi sentir ne maanaam conseil départemental liggéey bi nga xamante ni war na ko def te mu war see mën a boole population bi nga xamante ni moom moo ngi fi mu war leen cee boole yaakaaruma ko est-ce que itam yéen a ngi gis chaque année ñoom bu liggéey bi nga xamante ni dénk nañ leen ko bu année boobu jeexee ñu mën a def bilan ñun yëguñu ko. tey jii ñu taxaw temm bëgg indi ay saafara ci jafe-jafe yi nga xamante ne moom la askan wi di dund rawatina lépp lu ñu bëgg ñu daal ciy taxaw mouvement bi di ànd jëfal suñu gox di samp ndëndëm ci élection locale yi ñu jëm ngir daal di jiite conseil départemental bu Mbàkke ci élection locale yu 2027 yii lee Papa Balla Gueye Touba rajo Futur Média. jaajëf Papa Balla Gueye ñu daanee lekk Mabou Diagne moom mooy ministre bi ñu dénk wàllu mbay meeg càmm gi tukki nemmeeku bi mu amal ca bët gànnaaru réew mi jeexagul waxtaan wi mu seqoon ak baykat yi dig leen ne leen campagne bi bu ñëwaatee dina wuuteeg yi fi daan am Mabouba Diagne ak Ousseynou Diop. équipe bii ñu am équipe bu producteur bii ñu am jigéen ñi jàpp ci jeunesse bi jàpp ci service jàpp ci leadership bi jàpp ci gouvernement bi jàpp ci. ñun ñii ñëpp Sénégal suñu àndee nekk benn on peut avoir des résultats SAED gën leen a jege njaboot gi INP saytu leen suuf si SAED gën leen a saytu ndox mi ISRA recherche wax naa ko lëkkaloo leen nag les partenaires Africa Rice ñoo ngi fi alors tracteur bi suñu yàlla dimbalee dinañ def tout pour mu ñëw li si des nag mooy filière bi nekk benn di waxandoo di dóorandoo te fi ñu nit ñi di juger mooy est-ce que mën nañoo def lu raw lañ defoon daaw foofu la ñu nit ñi di juger donc monsieur le président monsieur le gouverneur monsieur le directeur de la SAED chers producteurs campagne bi ñu jëm
yàlla nañ commencé bisimilahi rahmaani rahim ak alhamdulilah. doole ko ak football ñu doon àggali 12e journée Ligue 1 ci benn ci choc yi amoon na tey Jaraaf ñi di waa Pikine ñoo leen fekki daan leen ca stade Léopold Sédar Senghor Seydi Ababacar Diouk moo dugal seen but ñoom waa Pikine ci 2e minute ci teewaayu Gabriel Koli. mu nekk ab match bi ñu maîtriser ba loolu tax ñu jël raw gàddu gi gannaaw ab jongante bu métti ak ñi di waa Jaraaf Mortala Faye di milieu de terrain bu AS Pikine. boo xoolee match bi yëpp ñu ko doon waajal semaine bi ñu def entraînement yu baax pour waajal match bi ñoo ñaan yàlla am 3 points yàlla mel nañu 3 points ñu koy sant yàlla une semaine ñuy waaj match bi ñu ñaan yàlla am 3 points am nañ ko ñu gën a yokk liggéey bi rek ñu xaar lu des. kii di Bara Ndiaye di jouer itam AS Pikine moo ngi rafetlu coéquipier wam yi nga xamante ni wane nañu fulla ci biir terrain bi. tout d'abord dañuy wax alhamdulilah rek parce que Jaraaf moom équipe bu mag la soo ko gañee rek am na lu muy def moo tax tey jii nii semaine bi yëpp si bataille milieu terrain yi lañ doon liggéey particulièrement man Ousseynou ak Mortala moo tax tey bu ñu ñëwee rek loolu lañu appliqué quoi. gannaaw bi leen AS Pikine dooree Souleymane Diallo daal di félicité joueur mi xeex ba jeex moom mooy tàggat ASC Jaraaf. ñàkk nañ match bi et dañ jël but à la 2e minute voire 3e minute bii boo xam ne probablement sóor ñu ko woon mais comme ñu ngi si football de haut niveau équipe dafa war a sóor éventualité yooyu yëpp mais li si gën a am impact mooy dafa génnee xale boo xam ne am na solo si suñu dispositif parce que moo commettre erreur boobu moo taxit effectivement mu xaw a déjoué tuuti si suñu dispositif mais bu ñu demee bi temps effectivement wax nañ ko xamal nañ ko ni c'est des situations qui arrivent et puis il faudra vite travailler pour jóge si loolu. laata match bi di jeex nag AS Pikine daal di am penalty waaye mu mujj ko raté club de la banlieue bi di AS Pikine am ndam ci jongante bi gën a fës ci fukkeelu bëccëg ak ñaar bu Ligue 1 ci kanamu Jaraaf bu Ndakaaru. jaajëf Gabriel Koli AGEL Rufisque moom dafa fekki Guédiawaye daan ko benn bal ci dara Abdou Diaw moo dugal seen but 88e minute GFC match bi à 10 la ko jeexal ndax défenseur bi di Khadim Faye dañ ko jox carton rouge ca Ziguinchor Casa Sport moo daan Sonacos bu Bawol ñetti bal ci dara Malick Sambou moo njëkk a dugal Boubacar Koli daal di dugal yeneen ñaari but yu Casa Sport ñoom kon ba tey ku leen fekk foofu la ci seen dëkk dañ lay daan seen adjoint entraîneur di Ibou Diarra la ñuy déglu ci micro Abdourahmane Thiam. xale yi dañu wone bëgg a jouer il fallait ñu gagner nan la ñu waree gagner mooy ci entame match bu match dooree ba la kii ñu fexe nekk ci kaw équipe bële buñ ko defee première partie bi am nañ ci ñaari but ñu waxaat leen encore ni war nañu mun am yeneen but ci la ñu gën góorgóorlu ñu amaat yeneen ñaari but je crois que tey li ñuy wax mooy ñu ngi topp suñu ligne mooy nañu fexe sore ci championnat bi déjà lu des sur phase aller bi bareetul bëgg nañu balaa phase aller bi jeex ñu bokk ci ñeenti équipe yu nekk ci kaw. Ibou Diarra Diego nekk kon entraîneur adjoint bu Casa Sport daan kon équipe bu Sonacos di teg amaat kon beneen défaite waaye seen entraîneur jàpp na ni dañoo topp rek rythme bu équipe bu Casa Sport ba tax na kon ñu am défaite bu 10 bi ñu déglu ci kon Sassi Ndaw ba tey ci micro Abdourahmane Thiam. li doxul daal mooy ñun football nañ lañ ko waxee woon defewuñ ko noonu parce que Casa Sport comme fi mu dëkk culture am bi mooy fecc bi donc loolu lay équipe bi di jouer soo ko toppee ci loolu mu lor la te loolu waxoon nañ ko on a laissé jouer et puis on a pris des buts loolu kese la donc mais xale yi wax dëgg yàlla gàcce ngalama bon mun na nekk daal léeg-léeg nga am bés yoo xam ne du dox tey doxul da ngeen ma 4e ou 5e défaite c'est 30 journée affaire bi xaajagul booy jeex ñu ngi ci ay xale yu ndaw lañ yore ñu leen di muñal di leen teete liggéey bi daal nañ koy continuer. Sassi Ndaw bu Sonacos ñàkk 3-0 seen digganteeg équipe bu Casa Sport ñu war Dakar ca Parcelles Assainies AS Cambérène Génération Foot moo ko fekki daan ko ñaari bal ci benn Mohamed Dian ak Matar Sylla ñoo dugal but Génération Foot Mamadou Lamine Diatta dugal but bu Cambérène entraîneur Grenat yi jàpp na rek tey ñoo nekkoon ci kaw équipe bu Cambérène Boubacar Gadiaga ak Makoura Diagne. ñu sant yàlla bu baax a baax parce que match bu métti la woon parce que Cambérène soxla point ñu soxla point mu nekk loo xamante ne ku nekk nga bëgg a jël pour génn zone bi nga nekk yàlla def na sutura ñu am ndam mais ndam tam nañu wax ne justement yëg-yëg dañ ko mérité parce que ñoo ëpp occasion ñoo ëpp maîtrise bien que Cambérène indi na jeu boo xamante ne jeu long deuxième ballon sonal ñu mais ñun dëkku nañ ko amuñu occasion yoo xamante ne c'est occasion net mais ñun dëkku nañ ko ba jëluñu but c'est bu ñu ko dëkku mën a am nañu ñetti occasion benn penalty ak ñetti occasion yoo xamante ne mënuñ dugal but je pense que loolu lañ ci sant yàlla bu baax a baax di yem ak
points yoo xam ne vraiment dañ ko mérité Tàmbali nag def na loo xamante ne mun na amoon benn moment boo xamante ne mun nañ jël but comme ñoom tam mun nañ jël ay but mais boo seetlee yëpp suñu occasion yi xëy na ñoo gën a leer seen occasion parce que ñun dañ ko togg mais bon dañ sant yàlla ne comme 3 points jël nañ ko. Boubacar Gadiaga entraîneur kon Génération Foot ñoo daan Cambérène ñaari bal ci benn 0-0 diggante Stade de Mbour ak équipe bu Dakar Sacré-Cœur score boobu tamit moo am diggante Teungueth FC ak Walidane bu Thiès 0-0 bés la boo xam ni kon dara doxul ndax waa Teungueth FC jotuñoo mën a dugal seeni occasion kaddu Malick Daf di seen entraîneur ñu déglu ko ak Cheikh Anta Diop. waajal nañu match bi vraiment wax dëgg yàlla waajal nañ ko après victoire bi ñu amoon défaite c'est vrai am nañ 10 jours coupure mais loolu yëpp taxul waajal nañ ko baax préparé nañ ko mais tey ñëw nañu vraiment xale yi def nañu entame bu baax mais malheureusement dañu joué équipe boo xam ne dafa refusé jeu bi def bloc bas ci suuf et puis vraiment il y avait un bloc très compact je pense que suñu gosses yi si ñoo manqué un peu de lucidité et de sérénité mais en première période il y avait de la place quoi amoon na place pour ñu defoon nank rek tey jouer entre ñun je pense il y avait de la place. occasion bu Mohamed Ben am jàkkaarloo góol bi. waaw loolu moo am même en première période il y a beaucoup de séquences de contre de transition yoo xam ne c'est des exemples bien élaborés à partir de derrière mais malheureusement on a confondu vitesse et précipitation mais nag football la parfois ça marche parfois ça ne marche pas mais point lañ jël du ma craché ci point bi. Cheikh Anta daal di taataan tamit kaddu entraîneur bu Walidane FC ginnaaw match nul bi Sélé Dieng lay wuyoo déglu ko. match bu jafe lañ doon xaar pour football ko parce que Teungueth dafa génn ci victoire ci derby ñun ñu génn aussi ci victoire à Thiès donc moom moo ñu raw ay 4 points je crois nekkuñu ci tempo bi nga xam ne moom lañ soxla woon mais encore une fois depuis un certain temps ñoo ngi glané ay points donc bi ñuy ñëw ñun suñu objectif moo doon déglu Teungueth essayer ko surprendre maintenant bu ñu ko mënul surprendre aussi ñu ñibbi ak suñu point parce que bi ñuy ñëw di wàcc terrain bi ñoo ngi indaale suñu point suñu poste donc mënuñ ko yokk nañ ko dugalaat suñu poste ñibbiwaat di xaar bés bu rafet. ca Ndar match nul tamit diggante Linguère ak HLM bu Dakar 0-0 Saint-Louisien yi kon faaw ñu gën a efficace ci kanam bi ci kaddu ancien entraîneur di Abdoulaye Sy ñu déglu ko ak Badouka. d'abord maa ngi jaajëfal booy yi joué nañu liñ leen waxoon liñ préparé entraînement indi nañ ko li HLM naroon indi wax naa leen ko seetaan nañ vidéo yi après jeu bi tamit def nañ ko pressé nañu jéem nañu récupérer ay ballon te am nañu récupérer am nañu ay occasion duggul te loolu foog naa ni liggéey jour la boo xamante ne war na mën a fexe pareel boppam ba nga xamante ne lépp lu nit seetaan naan man sax mënoon naa ko dugal jour bi war na mën a def loolu pour mun ko dugal parce que si loolu laay attelé wu. ensuite ci gannaaw tamit am nañu ay errement défensif maanaam ay bàyyeeku yu ndaw yoo xamante ne xaw nañu may adversaire ay occasion loolu baaxul tamit dañ jéem a defar loolu parce que dañuy génn journée bi di ñëw. Abdoulaye Sy di entraîneur bu Linguère def match nul ak HLM bu Dakar ñoom seen entraîneur Christian Bass lay wuyoo ñu déglu ko ba léegi ci micro Badouka. waaw d'abord di féliciter Linguère de Saint-Louis ak pelouse bi nga xam ne jox nañu ko wax dëgg yàlla kontaan ci bu baax pelouse bi boo ko xoolee rek bëgg cee fubal donc moo ñu permettre tey li ñu wone nii ñu def ko donc Linguère équipe bu mag la ñun tamit équipe bu baax lañu donc ñu ngi joué bien vrai que gagné guñu mais yàlla xam na ni ak jeu bi ñuy wone ñun ñaar ñëpp fii ak ay journée yi di ñëw dinañ war a mën a yéeg ci kaw. 12e journée bi mu ngi door samedi match nul 0-0 diggante Gorée ak US Ouakam Gorée sax moo jiitu ba tey am 23 points Casa Sport 2e 21 points tolloo ak AGEL Rufisque mooy 3e GFC ak Cambérène ñoo mujj ci classement bi. Ligue 2 bi ki jiitu di AS Douane moo daan AS Bambey benn bal ci dara penalty lañ am Mouhamed Mbeng dugal ko Duc daan Jambar benn bal ci dara Seydina Diémé moo dugal but étudiant Dakar yi Ndiambour ak Thiès FC 1-1 Pape Sarr moo njëkk a dugal pour Lougatois yi Frédéric Madueke moo égalisé pour Thiessois yi ci penalty NGB Esamay FC moo ko fekkee daan ko benn bal ci dara Saliou Ndiaye moo dugal but Ziguinchorois yi Jamono Fatick Teranga 0-0 kon AS Douane moo wéy di jiitu ci classement Ligue 2 bu Sénégal. ñu dem ca bitim réew ca France Ligue 1 bi tey Habib Diallo ginnaaw bi mu jógee ci CAN bi dugal na pour FC Metz waaye ñoom dañoo daanu bu métti 4-2 Olympique Lyonnais moo leen daan triplé bu brésilien bi di Henrique te kon Real Madrid alko Olympique Lyonnais Moussa Niakhaté dafa dugg ci ndorteelu ñaareelu période bi. ci France ba tey Lille mooy dajee jamono yi ak Strasbourg 4-0 la Strasbourg mëne Mamadou Sarr international sénégalais bi nekk champion d'Afrique nekk capitaine bu Strasbourg titulaire la ci match bi ñu ngi ci fukki minutes yu mujj yi ca Première Ligue bu Angleterre Ismaïla Sarr nekkoon na titulaire ak Crystal Palace ñoom Chelsea moo leen fekki daan leen 3-1 Arsenal mi jiitu dafa ñàkk tey digganteem ak Manchester United 2-2
ci Liga bu Espagne jàppale ni FC Barcelone moo daan Real Oviedo 3-0. Barça kon jëlaat fauteuil leader bi Real jëloon démb moo raw léegi Real benn poñ Real moom mooy 2e ci Liga bu Espagne.